siyaare ci seen jataay bu tedd bu sell bii tey jii ngeen ñëw ñuy si sëriñ Maam Thierno ibnu Seex Muhammadinil Muntaqa yàlla na ko fi yàlla dolli yàggal te dolli koo kàttanal te dolli koo wéral ba mu doon xar baax ci ab dund tey jii la ñuy fàttaliku guddi yi fi Sëriñ Tuubaa fanaanoon bi muy dem ci géej gi di guddi yoo xamee ne guddi yu mat a fàttaliku la ndax guddi la yu fees dell ak njariñ loo xamee ne lu waxoon ca téere bi Nahju Qadaa'il Haaj moo ci nekk daa waxoon ne ak téere la boo xamee ne kii doog a jug ak ki àgga ci yam ku ko xool jariñu ci guddi yii képp ku ko càmbar ba gis li fi xew seet ko settantal ko danga ci jële ak yokkute ci tedd ngay jikko muy makaarimul axlaaq yi nga xamee ne moo taxoon alayhi salaatu wasalaam ñëw jamono sëriñ bi wane ko fi kon sëriñ Maam Thierno nag keroog bi ñu sëriñ bi booleeg moom bi mu ñëwee daf ñoo fàttaliwaat wax bi mu sëriñ bi waxoon te ba ñu ko sëriñ bi wax Baye Samba Diaw mais yabal ñu ca moom moo toogoon ca wetu sëriñ ba di ko wax wax ji muy agsi ci ñun sëriñ ba daa waxoon ne guddi yooyu amul benn tolluwaay bu sëriñ bi masa toll bu ko gën a yéeme amul nit lenn lu ñuy defal sëriñ bi lu ko gën a yitteel sëriñ bi mësta am naqar wu gën a rëy bëgg a rukkoo mënta rukkoo bëgg a sujjóot mënta sujjóot kenn menn xel mënta nangu sëriñ bi am naqar wu gën a rëy woowu waaye ba ko natt boobee dalee mu feeñal ci aw melo woo xamee ne wenn melo caa àgg ci tedd ngay jikko yàlla tàmbilee ko faye barab bii kon am njàngale mu yéeme mi ngi ci nam ko waxe woon te téere ba képp ku ko settantal da nga ci yokkoo te àddina ji bi fi nekk lépp lu ñuy jariñoo ci biir ak ci biti nekk fi gannaaw ragal yàlla kon sëriñ bi guddi yii bu Seex Muhammadinil Muntaqa waxee ne li ñuy defal sëriñ bi amul ñu ko ci gën a yitteel waxit ne tolluwaay yi sëriñ bi mas a toll amul bu ko ci gën a yéeme bëgg a rukkoo mënta rukkoo bëgg a sujjóot mënta sujjóot ak ku xamoon sëriñ Tuubaa ci julli bëgg a julli mënta rukkoo mënta sujjóot taxaw jàng suuratul baqarati ak suuratu ali imran mi'ataani wa xamsin wa samaanuun ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróomi natt yoo xam ne natt bu ci ne nattub yonantu la wala yu kaamil attanu ko ñu wàcceendoo ko ci jëmmam ji ci senn saa ci wenn waxtu waaye nee na saalituma fi loolu la yàlla soxla ci jaamam yi de daa gisut woon jaam bu ko man rek lu mu ca teg ba mu dellusee afawtu anhum xafawtu anil ahdaai tuuran li wajhinan nafaahum li xayri sarmadan lastu abfan loolu ñun njaboot gi topp ci gannaaw kilifa yi war nañ koy bàyyi xel sëriñ Maam Thierno ñii li mu nàmp ci waajuram di sëriñam bu mu ñëwee feeñal ko moo fi dajale ñi fi teew di Ndakaaru di diine di état muy lan makaarimul axlaaq laneen mënu ko woon
bu fi ñëwoon di feeñal wilaaya naa sëñ Muntaxa sama baay kenn du ko wuyu si ñun ñi def nañ fi fanweeri at lii daawu fi am fu ne màggal nañ ko fa nu ne màggalee nañ ko fa ni ko na màggal nañ ko sax bisu korite waaye kon luy solo la sëriñ bi daa incarné te gannaaw ragal yàlla rafet jikko moom la nàmp ci ay juróom mu sañ ko 2017 mu ñëw fexe ba tari ko mu ñëw jàngalaat ñu ko rikk waaye nañ ko jàng colonialiste yi seen réussite bi duñ ko amee ci kilifa yi ci njaboot gi rek lañ koy amee fausse information li ñuy jox ñuy noonante di boddante di sikkante moo ne day suñu kilifa yi meluñu noonu de ñoom benn rek lañ looloo tax sëriñ bi ba mu demee Ndar ñun ñëpp ñu daje waxtaan takktoo wax nañ ko sax ne ko boo bëggee ñu xeex ngir nga bañ a dem julli ci Ndar wax nañ ko loolu ay taalibeem waxoon nañ ko mu gàntu leen waaye ba mu demee Ndar waa Ndar wax nañ ko loolu mën nañoo négocier mën nañoo xeex sëriñ bi gàntu kon ñooña jullit bu ko jàpp te téyeku la bi ñu ñëwee Ndakaaru gii ñu fi fekkoon engagement bi ñu jël kenn ñëwewu ko woon sëriñ Abdoulaye Makhtar mu ñu toog bokkam ya fi nekkoon ba ñu leen laajee bu dawee mu ngeen di def dañu bu dawee ngeen jàpp ni risque la bu mag waaye ak mbokkoo moo leen ko yóbbee woon li gën a yées ci àddina ñuy bind taarix bindal samaam loolu far ma ne Sénégal gii de taarix a ngi fi buñ bind te ñàkk jikko rek moo ko waral fu ma mas a jaar bëgg ma fa laaj ma ko nekkee woon màggal gi loolu doomu lay jariñ fàttali ko ayat alquran bi ngay jàng du dara lu dul mu waar la rek imaamul Xasali yi nee na saa su du bàyyee waxtaane nit ñu baax jikko woote yi ndax jikko ju rafet duutu am ñoo ko incarné ñoom la ko yàlla def ci ñoom moo tax hadis ba ne